bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin nabiyina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. bismillah dellu siwaat nanu ci ndimbalal sunu boroom ak mbaaxam ci jéem a laabiranteeg mbokk yi fi bàyyi ay laaj lépp lu ci jub ci ndimbalal sunu boroom la lépp lu ci dëng ci matériel doomu aadama la boroom xam-xam yi jubbanti ko. bu dee laaj bi ci jiitu mbokk mi laaj ne dafa dégg ñu ne dañuy tere boo génnee asaka nga di ko toxal maanaam barab ba nga liggéeyee ba am alal nga génnee asaka ja foofa di ko toxal di ko yóbbu feneen. muy laaj nag ne bu fekkee ne barab ba nga nekk daal dafa mel ne lu mel ne bitim réew nga xam ne moom lim jàpp xëy na mooy ña ko fa yittewoo bari wuñu wala amu fa wala ngay nekk barab bu mel ne ndakaaru wala yu ko nuru ndax su boobaa dana tax nga mën koo tuxal. waaw problème bi ñu bari am mooy dañuy bëgg a génne asaka te bëgg dërëm bi du génn gaal gi maanaam am te bu ko sa loxo laal loolu jafe-jafe la boo xam ne moom ñu bari am nañ ko. maa génne asaka daal jox ko ab jàmbur lañ bëggul rek ñu baree bari moo tax bu ñu génnee asaka daal fuñ mën a nekk danañ fexe ba mën koo suroxal seeni mbokk ak lu leen mbokk yee sori loolu ab jafe-jafe la ci ñenn ñi waxuma ne ñëpp waaye ñu bari daal buñ génnee asaka moom jekki-jekki génne ko rek gis benn waaye moom séquñu dara ñu jox ko noonu ngir yàlla loolu lañ mënut moo tax alxuraan ne wa man yuuqa suxa nafsi fa ulaayika humul muflihun nay gi nekk ci bakkan daal ak bëgg gi ci nekk ku ci yàlla musal dëgg-dëgg texe nga daal yow texe nga ñoom ñu bari jafe-jafe boo la ñuy am ñenn ñi dañuy génne asaka di ko jënd ay ceeb ak te wax dëgg kenn defloo kenn jëndaloo leen ko dara dañoo wax nañ génne alal ji joxe ko. ay mbokk da ngay gaaw dimbale leen ci sa alal bala la asaka war ku yor say ñaari waajur wala say rakk gaawal taxawu leen waaye nag nit ba asaka ji ñëw nga bëgg cee profité loolu it nag ab tomb la donte kenn waxut am na ci say mbokk am na ñu lay jege ñoo xam ne mën nga leen jox asaka kenn terewu ko. waaye day am lu ñuy bañ foofu rek bën boo xam amoon ko bu yàgg nga bëgg asaka ji fattal la ko te asaka ji moom leneen la ko tax a jóg kon dañuy bëgg nit ki bu génnee asaka mu génne ko ngir yàlla aji ñàkk ju mu gën a jege mu jox ko ngir yàlla jeex na mi ngi noonu. kon ki nekk bitim réew bu fekkee ne dafa amut ndax nag bitim réew waaye ñàkk nga fa de bari nañ torop moodu yi bari na ci ñoo xam ne la yàlla xam doy na ci ay jafe-jafe lañ nekk amuñu liggéey ñi ngi war sonn lool kon boo gëstoo ca daayira ba da nga gis ko ko yeeyoo kon bu defee ne ku nekk bitim réew du ñàkk ñu nekk bitim réew ñàkk kenn xamul nuñ toll mi ngi noonu. Dakar moom fa la way ñàkk ñu ëppee moom kon bu defee ne nekk Dakar moom ña ñàkk ñu ëpp fuuf ñu am fuuf kon Dakar moom wax dëgg yàlla côté boo mën a liggéeyee boo xoolee fukki kër sa wetu ndeyjoor sa wetu càmmooñ wala boo génnee tuuti rek da nga gis ñu ko yeeyoo. bu ñu waxee ne kenn du tuxal asaka ji nag mooy doo ko tuxal lu mat dox bu wàññi maanaam fi nga liggéey asaka ji daal li ko jege ba diggante bi nga xam ne boo doon tukki sañ ngaa wàññee kon dana mat juróom-ñaar fukki kilomètre diggante boobu la ñuy wax ne doo ko fa génne maanaam juróom-ñaar fukki kilomètre ak nangam yi la wër doo ko fi génne nga xam ne moom Dakar foo ko fa joxe baax na foo ko joxe biir Dakar li muy yaatu foo ko joxe ba dëkk bi nga nekk daal lu mu yaatu foo ko fi joxe wala boog dëkk yi ko jege yi nga xam ne boo fa doon tukki doo mën a wàññi ba tey baax na ba tey baax na kon loolu lu mat a bàyyi xel la waaye defe na rek boo génnee asaka faaw da nga ko war a yóbbante say mbokk ak nangam loolu tuddatul asaka loolu moom su bàyyi yow leneen nga bëgg a def waaye du asaka moom bëgguñ nga ciy indi xeej ak seen kii ñàkk na lool waaye nag comme jégewuma du saa mbokk du ma ko jox kooku kon du tuddati asaka moom kooku yàlla da ciy daal di génn waaw da ciy daal di génn. léegi nag am na loo xam ne maye nañ ko ñu ne bu fekkee ne da ngaa war a génne asaka ci barab bi nga nekk waaye da ngaa xam beneen barab boo xam daa am ñu fa ñàkk lool gaa ñi nag dañuy bëgg rek jox ko seen mbokk moom moo tax lay bu ne danañ ko lay waaye nag bu fekkoon ne loola dafa am yow kat yaa ngi ndakaaru gii di liggéey wala yaa ngi Ziguinchor wala yaa ngi Bakel génne nga asaka ci misaal muy ñaar fukki junni wala fanweeri junni xam nga ne fii nga nekk moom dëgg la am na ñu ko fa yeew Sénégal mu foo dem am na ñu fa yeeyoo asaka waaye kat da ngaa xam beneen barab boo xam ne sori na waaye daa am ñu ko fa yeeyoo lool ni ki seen kër daa tàkkoon fan yii ba amuñ luñ lekk xam nga ñoom yeeyoo nañ ko lool wala dañoo bay dëkk nanga dañoo bay tool yi daal di tàkk amuñ dara luñ lekk kon xam nga ñoom ñoo gën a nekk ci situation bu critique kon may nañ la
nga xam nga fanweeri junni la fukki junni yi nga joxe ko bàkkeel gi nga liggéey alal ji ñaar fukki junni yi nga yóbbante ko ñële nga xam ne dañoo nekk situation bu méttee loolu moom dagan na kon daal bu ñu génnee asaka nañ koy joxe rek ngir yàlla waaye ñenn ñi dañuy génne asaka mel na dañ koo néeg a joxe wala bu ñu koy joxe daal faawu dërëm bi du génn gaal gi dañ koy wut kuñ jege ñu jox ko ngir bañ mu bañ a génn loolu ak ñàkk a sellal la wallahu aalam. mbokk mi laaj ne xam naa laaj mi daa xaw a gudd ba noppi leerut ñaar ñu bokk place daal la wala bokk kenn ki day liggéey ci place u ka ca des mu ne ka ca des nag day jékki-jékki di jël ci alal ji di dépassé day mel ne Europe la wax di jël ci alal ji di dépassé waaw moom day ñaari nit buñ bokkee place dañuy leeral seenub liggéey dañ koy leeral mbir moom bu leerul rek du neex a àtte dañuy leeral place bi ñoo ko bokk buñ nee ku am soxla na faj ñu xam ne loolu la comme ñoom ñoo ko wax buñ nee ku jël kat na ko bind bu weeru jotee ñu xam ñaata nga jël bu ñuy séddoo ñu xam nangam ba tey loola aw yoon la ca aw yoon moom daal na leer lépp lu ñuy def na leer kenn sañu te jekk-jekk di jël rek te loola leerut xamuñ ba xam loola ci ban buntu lay dugg loolu du dagan bu fekkee tamit da ngay liggéey ci place ba tey dëgërul nga jekk-jekk di jël te borom ki lay liggéeyloo santu la loolu kon lépp loo bëgg a leerlu da nga koy leerlu ñu bari nag dañ jut leerlu waaw na la leer place bi kat fi ngay ndékkee boo amee soxla kat mën ngaa jënd borom nangam bi bu ñëwee di jaay bu la neexee mën ngaa jënd nangam boo jaay bi yaa nga xiif sañ ngaa dajje nangam lekk wala sañ ngaa jël juróom fukk dem fee jënd sa sandwich wala jënd nangam loolu lépp dañ koy leeral kenn du jekki-jekki di ko def ku ci jekki-jekki di ko def te amoo ca ndigal nag rawatina loo xam ne da nga koy làq am na ñoo xam dañuy nekk ci place di jël loo xam ne dañ koy làq wala boo demee bay bëgg a wàccaale ni ko njóobee ni defee daal di bokkaale aw 1000 francs te kenn mayu la ko nga naan yeeyoo naa ko ndax damay liggéey ci place bi déedéet yeeyoo woo ko ndekam da ngay liggéey ñu lay fay rek yeeyoo woo ko kon lépp loo bëgg a leerlu paas ba ngay jël ak lépp na leer ñu xam nag nan la toll borom place bi xam ne saa yooyu wàcc da ngay jël téeméer wala nangam mu leer nañ ñi waaye naxasal gu ci am rek kooku du dagan wallahu aalam. mbokk mi di leerlu waaw borom laaj boobu nee na waaw ki ko doon def ki nga xam ne day liggéey ci place di jël loo xam ne kenn santu ko amu ci ndigal nee na bu fekkee nag dëgganut léegi lam njëkk a jël nu mu koy def xanaa waxtaan ak borom place bi leeral ko ne ko man kat dama daa def heure bu ma wàccee jël nangam wala biti bi kat ci laaj daa faj sama soxla te loolu gis naa ne waxuñu ko woon ma ne woon naa la ko leeral ba xam su dee bu ko borom place ne loolu kat wax dëgg yàlla santuma la ko dag ma koy fay mu fay ko bu fekkee nee na ko loolu amul solo waaye li ci kanam del def nangam mu def loola moom daal na ko leeral baalu ko ci àq bu ko mënee baal ko bu fekkee da ko war a fay mu fay ko ndax àq diis na lool. mbokk mi laaj cangaayal janaba bu fekkee jëppoo ca ndax mën nga caa julli loola bañ ko jàngalee ci daara ji yeggut sëñ Ibrahima Sall yal na ko yàlla saa moom mooy faral di wax ne bind yi ñuy jàngale ci daara ji ku ko doon diglu say laaj du bari ko mbokk mi li muy laaj bu yeggutoo jaay jàngale nañ ko ci risaala bi waaye am na ñoo xam ne ñoom duñ déglu bind yi loolu mooy jafe-jafe bi waxalaa kullin waaw bu fekkee da ngaa amee janaba boo sangoo janaba ni nga war a sangoo te gannaaw ba nga raxasee sa cëri njàpp mi di faatoo luy toj njàpp boo génnee mën ngaa julli moo xam jàpp nga ca sango ba wala jàppoo ca misaal mi ma ci faral joxe mooy kii sangu janaba dafa am janaba di sangu janaba bu fekkee dafa jukki li tàmbalee jumbox ba ci bëti wóom raxas ko ba mu set ba mu noppee mu tàmbalee bopp ba ci jumbox ba mu set ba mu noppee mu tàmbalee bëti wóom ba ci fi baaraami tànk yem lii bu ko defee te gannaaw ba di faatu dara lu yàq njàpp bu génnee bu ko neexee mën naa dem julli ci incha allah kon sangu janaba magi njàpp la lu njàpp man rek mi ngi mel ne daal nu ma ko mën a misaale boo ñëwee ci permis waaw li ñuy tuddee permis boo xam ne poids lourd la waaw kooku moom boo ko def poids léger boo ko amee nga xam ne yoroo poids léger waaye nag mën ngaa def li poids léger di def yëpp mooy magam sangu janaba noonu la mel poids lourd la jàpp di poids léger boo jàppoo am na yoo ci man yoo xam ne boo amoon janaba doo ko man waaw ku séeg soxnaam ba noppi bu jàppoo njàpp ma doo am jariñ du ca mën a julli waaye nag ku séeg soxnaam ba noppi bu sangoo janaba mu yóbbaale njàpp ma kon bee mu ëpp doole wallahu aalamu laaju mbokk mi neen day def heure bu jullee ba noppi def ak ñaan goo xam ne day am ñu koy jagleel xëy na ñi ko gën a jege ci ay mbokkam bu noppee nag mu daal di ñaan goo xam ne xëy na da koy jagleel ñi ci des loolu baax na ñaan moom diggante jaambel ak boroomam noo ko sentiré bëggee ko noonu rek ba tey baax na boo njëkkee def sab dog nit ñi kat ñaanal ak saa ndey ak saa baay ak diw ak diw say jege ñaale bu noppee ñaanaat ne ñaanal ak mbokk jullit yëpp ba tey baax na wallahu aalam. mbokk mi laaj benn waay ngi nii boo xam ne da koo jox suuf man ci àll ba daal mu jox ko ab tool
ne ko bayal waaye nag boo noppee asaka ji maa ko moom waaye loolu de amul ci diine loolu moom du diine du dara asaka moom nit du jekki naan maa ko moom déedéet yow mi bay ba noppi yow la lislaam di waxal ne la boo bayee ba noppi li nga bay boo ko bu fekkee am na mat na nisaab boo ko xaajee fukki xaaj benn xaaj bi yow xoolal koo gis ne yeyoo na ko ci dëkk bi nga doon bayee nga jox ko waaye borom tool bi du la forcé ne la faaw nga jox ma mel ne moom dalaa bëgg a fayee ko kooku moom du asaka kooku dalaa bëgg a fayee ko abal gi mu la abaloon tool bi mu bëgg la ko fayee ko waaye asaka loolu du tuddul asaka boo ko joxee ci noonu loolu du asaka ja baaxut faaw war ngaa génne waat asaka moom it bu ko lekkee ba tey yéyowu ko waaw kon moom buy abale tool da koy abale ñoo xam da ko abale mu jeex bu noppee rek bàyyi waa ji bu bàyyee ba noppi bu fekkee moom dafa ñàkk moom mi ko abaloon tool bi de daa ñàkk nga xam ne yeyoo na asaka ji mu ne ko man de asaka ji yeyoo naa ko bu ko kay joxee baax na bu ko joxee keneen mu xam ne noonu la waaye nag loolu moom force la mooy asaka ji mën ko koy jox ngir lim ko abal tool bi kon loolu moom tuddatul asaka waaw matul asaka ki ko joxe bu ko génnee tamit asaka ji baaxut te bu fekkee da koo yàgg def nag na ko wóor na loolu mu bàyyi lépp am na ci boru asaka ndax loolu du joxem asaka boo demee ci àll bi nag moom daal kiimaan la àll bi daal seen xeetu mbay yi seen nañuy jëflanteel nañuy jàppe ay surga bari nañ njuumteel lool bari na ñoom moom nu ñu ko sentir dara du ci dëppoo ak diine ñaare ca ña koy def nag ñoo tax ñuy wax waaye nit ki boo ko abalee tool jeex na foofu nga yem waaye nag mënoo ko abal tool ba ne ko dama lay forcer man ngay jox asaka ji déedéet kon yow mi bay yow la lislaam di wax ne boo noppee xoolal ku la neex te yeyoo asaka nga jox ko waaye kenn du la forcer ne la mën nga koy jox boo ko joxee ci anam boobu nag du baax daal liy dagan mooy waa ji yeyoo na asaka yow nga xool gis na yeyoo na nga yëkkati ko jox ko noonu waaye nag ndax dalaa abal ab tool nga di ko jox loolu moom baaxut loolu moom ak fay lay tudd kon su boobaa rek wallahu taala a'lamu sawaab